ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su nekk comme ni ñu leen koy waxee n'oubliez pas de vous abonner partager like vidéo bi ñu ñëw si jàngat yu amam solo yi saa ñu ko def gannaaw Balla Gaye 2 ak Siteu. Balla Gaye 2 bu ñu gis mu génne hôpital yor beeke di soox gannaaw combat bi mu bëreeg Siteu ba pare ñu bari di wax ni dafa blessure la bëre ak combat bi dafa blessé si genou ñu gis ko si open press bi mu bandoon li nga xam ne nag moo di tànk bi ñu bari doon ko wax na bañ a bëri waale blessure mel ni nag bu fekkee ne mbir mi noonu la demee blessure la daal di bëre dinañ si ñëw ak jàngat yu am solo yi nga xam ne nag kii di Sa Ndiogou def na ko si combat bi mel na ni daal Siteu won na Balla Gaye 2 la mu ko waxoon maa la mën maa la ëpp doole maa la dàq bëre mu mel ni kii di Aziz Ndiaye dafa waxoon ne Balla Gaye 2 du arrière te ku arrière dinañ dagg si kase biñ la fay est-ce que Balla Gaye 2 dafa arrière wala gis nañ ko bi arbitre sifflé mu reculer loolu nag du ñàkk dinañ si ñëw tamit def si jàngat ndax dañuy dagg xaalisam am teet. combat bi démb bëri nañ ko. te la ñu waxoon ñoom ñaar ñëpp ñëw nañu def nañ li ñu war a def. Balla de waa ji mujj na ko daan yóbbu ndam la ñu ngi félicité Siteu. ak Max Mbargane. waaw tout d'abord di féliciter Siteu di encourager aussi Balla Gaye. di féliciter aussi tamit mbër yi nga xamante ne bi yëpp am nañu fa ndam. ci li nga xamante ni bi mooy weekend bi li nga xam ne xew na ci wàllu làmb ji fële aussi tamit Ada Fass mi nga xam ne moo daam l'autre Liss Ndiago aussi tamit ñu ngi encouragé Liss di félicité Ada mu nekk loo xamante ni bi lu am solo la mais aussi tamit di félicité Ndiaga Doole daa bëri. yow moom bàyyi bëri de. Ndiaga Doole waaw yow moom bàyyi bëri. alda ah yow koo xam ne nii rek ngay def topp mbër bi def nii rek téye sa loxo nii. non kooku du Ndiaga Doole. Ndiaga Doole kay moo ko dóor mu tëdd. waaw moo dóor ah kii kooku mu la daanu waaw moo dóor ordinateur mu daanu. ordinateur la dóor mu jaaxaan. Ndiaga Doole rek bër bu deex la sooy. waaw bër bu deex Ndiaga Doole rek de boo dàq bàkku ci Sénégal bàkku Ndiaga Doole dafa deex de. ah kooku mooy Ndiaga. non Ndiaga Doole kay beneen affaire la xam nga c'est que dégg ju da doon fecc. dégg ju non Ndiaga Doole ñu ngi koy féliciter vraiment et puis ku am xorom la quoi mbër mu am xorom mais li njëkk son yu mooy làmb ji maanaam Siteu ak Balla Gaye waaw. maanaam ñoom Aziz Ndiaye seen pexe li mu doonoon mooy contourner maanaam liy jox Siteu mu bëreeg Balla Gaye combat ak Modou Lo moo ko jox mu bëreeg Balla Gaye mais sinon Balla du ko jël. Balla dafa bëggoon a wan Modou Lo maa la man kii mënoo ci moom dara te mën naa ci moom. maanaam xam nga Balla dafa am benn problème bu ne ci moom maanaam dafa daan Modou ñaari yoon. waaw. yaa ngi dégg waaye maanaam ngay daan nit ki ñaari yoon te saa yoo xoolee gis ko ca kanam moo ko jaaxal. loolu waaw. pour moom nga koy daan muy defi preuve. nga koy daan ba noppi mais Modou Lo mi ngi def ay preuve après ba nekk ci kaw nekk roi des arènes. contourné nañu roi des arènes indi empereur mais empereur bi nit ñi xam nañ ni trophée familial la comprendre mais du trophée boo xamante ni bii làmb la. maanaam gis nga comme day jur coow dañ koy bàyyi. jur coow ay empereur ak yooyu bu dee loolu kay dañ ko bàyyi amatul. danañ fay Siteu de bu yeboo yoo xam ni danañ ko fay ay weer de. danañ ko fay ay weer de parce que. day jur coow dañ koy bàyyi. danañ ko fay ay weer de danañ ko fay ay weer parce que war nañ ko fay 6 mois de salaire. waaw Balla li mu doon damay fayeeku waaye Siteu tamit. dañ ko fay de dañ ko fay. loolu la ndaw si waaj wax loolu la waaj wax ne trophée bi lii la. yaa ngi dégg nañ fay Siteu. waaw paiement 6 mois. léegi nag mais Siteu tamit ci bi mu jógee ci Modou Lo. ci la yëg ni war naa mën a bëreeg ñoom Balla Gaye. maanaam Siteu bi mu jógee ci Modou Lo moo ko jox confiance. moo xam ni màgg na. waaw moo tax mu xam ni ndekete liñ doon wax VIP. ndekete du dara.
nappante la rek. daa naroon ne ci booy rek maanaam ci la Siteu xam ni ci suuf a gën a metti sax ci kaw. waaw moo ci kaw métti. est-ce que comprendre nga. maanaam Siteu bi nga xamee loolu ci Modou Lo. oui. ñii léegi nag mu nekk wokkatu bu dajee gestu. ñii bëgg nañoo wan Modou Lo ne ko maa la man parce que xoolal ni may def Siteu. dinaa ko duma yu metti waaye Siteu tamit daf leen a bëggoon a wan ne leen màgg naa te it ndekete fii xam nga Siteu ni mu bëree contre Modou Lo bëree bu ko fii. waaw. ne arrière. lu tax lu mu doon. c'est parce que bële li tax Siteu doon arrière Siteu dafa ñamanteeg ñaar yu mag. ñoo xam ne maanaam Lac de Guiers. ak Modou Lo. ci la Siteu xam ni ndekete VIP yi suuf gee ko gën a metti. nga fi ñoom Ada Fass nekk nii moo gën a metti ci kaw. moo gën a metti foofu fii ma booy dañoo wokkoon. ay Ada Fass ak ay ñoom yi Sa Thiès yi fii ñu nekk noonu fi ñu leen bàyyi noonu. moo gën a metti ci kaw fop ci kaw moom nooy neex ci kaw bu nooy neex la. ay mag a fa ne. ay mag. koo si dóor mu jaaxle. lii Cheikh Baara doon wax naan ku ci bi jaawutul ku ci ñuulul doo dem ràbb ji ay mag a fa ne. fii nag ay xale yu wow comme ñoo ne ci suuf. waaw dëgg la xale yu. léegi nag Siteu ba mu yéegee kii ci la xam ne yëf yi ndekete lii la nooyee. dëgg de. est-ce que comprendre nga. loolu moo tax. waaw mbëri ay mag lañ nag. ba mu nattante xam nga pareen saa yi nattanteeg nit dina la permettre nga xam kee ngay dajal. maanaam bi mu nattanteeg Modou Lo bi ñu kiiwee Siteu xam na ni war na mën a am dara ci kaw. léegi looloo tax bi mu dajeek. bi mu dajeek kenn daanu ko de ndax. Lac de Guiers daanu non Lac de Guiers daanu ko kii daanu ko waaw maanaam par waaw décision arbitre la. waaw Lac de Guiers par décision arbitre dafa am ci la am confiance. xam ni war naa mën a def dara. moo tax bi muy bëreeg Balla boobu fekk na gën na am confiance te nag def jaloore tamit ci Balla dafa am lu bari lu mu lay yëkkati. def na jaloore. comprendre moo tax Siteu démb dafa dëggal boppam. mën naa bëri daal dee bëri. ki tëdd na si kawam teewul mu jóg. parce que xam nga te Siteu dafa wane ni làmb ji daf ci wane ni dafa am doole. parce que Siteu bi mu jàpp parce que le fait que Siteu am xelu yenu Balla Gaye ba mu jóg loolu rek problème la. yëkkati na gaa yi naan fop gaa yi naan fop. waaw xam nga yëkkati Balla Gaye parce que le fait que Siteu am xalaat boobu sax di ko xalaat moo lay wane ne la Siteu dafa osé ci combat da ko yëkkati mu diis mu tukki. waaw non xam nga bi nga ko tegaatee mais li lay wane ne Siteu am na doole bi ko Balla najee ci suuf. téye ko ngembam tëdd si kawam Siteu ni mu def ba jóg moo lay wane ne la dafa entraîné dafa pare combat bi. dommage que nag ñu bari dañoo passé à côté c'est parce que Balla dafa am lu ko yàlla may. maanaam Balla fexe na ba nëbb nit ñi ne du woon Balla moo nekkoon Balla ma doon daan yëkkani quoi. maanaam nit ñi demoon nañ ba gëm ni Balla bii moo gën a taxaw. man kay maa ngi nii. Balla bi daanoon yëkkali. waaw man kay wax dëgg yàlla laa yaakaar. maanaam loolu Balla communication boobu jàll na. parce que nit ñi demoon nañ ba teg ko foo xam ni fii yëggu fa. comprendre affaire bett na ma trop. te boo seetee si bataille communication gars yi def nañ le tout pour déstabiliser Siteu. waaw Balla moo mais Siteu loolu moo lay wane am na mental bu fort. parce que machine bi ñu wëndeeloon pour mu déstabiliser ko pour wane ni Siteu daal formalité la rek parce que gars yi humiliation sox lañ doon xalaat naan Balla dina ko humilier dina. gars yi kenn xalaatul daana mais nan la ko war a humilier. foofu la ñu yóbboon yëpp bu ko dóoree bu ko nangamee. est-ce que comprendre nan la ko parce que Balla loolu la jaay. dafa jaay ne dinaa la humilier. d'accord comprendre mais loolu machine bi communication bi daw na mais Siteu am na mental bu fort parce que géré na loolu. te it gëm na li mu entraîné. noo gisee ñu naan Balla dafay war a jaare bàyyi. non c'est que mënuñu wax ne Balla mënu dafay jaare bàyyi parce que Balla bërki dem boo jaayee am na fi victoire. Balla mais Balla sax moom. non mënu ko ñoo wax. ay maas lañ sax mënuñoo wax ni. ay maas de mënuñoo wax loolu tamit. daan toog di ko dëgg supporté nga naan. waaw d'accord même bu fekkee ne Ballaa ko mag d'accord Ballaa ko mag mais. mën naa nit ñi nañ bàyyi tëb ne diw. na bàyyi mais dañuy bañ mu gën a ñaaw rek. ah non nañ bàyyi tëb ne diw na bàyyi. wax dëgg yàlla. parce que tamit. Balla mën na continuer ba ci kanam. ay ñoom Ada Fass yi de mën na see xamali. non mën na continuer ba ci kanam. booy ndaw yi parce que am non même bu dul loolu sax ñoom ñi màggat bari nañ. ñoom seen biir. mais kii ngi nii di bëree dimanche le 27. gis nga Bombardier. waaw gis nga sooy bu est-ce que xam ne làmb ji fi mu toll nii tey carrément su booy yi defoon comme ni ñoom Balla defoon. làmb ji fi mu toll nii tey kon xanaa xamoon ñëpp dem nañu retraite nga defee ne ñee dem retraite lan moo leen yóbbu retraite c'est parce que ñoom Balla ñoo màgg yóbbu leen retraite. waaw dañoo màgg imposé wu. yóbbu leen retraite par force. ñoom Balla ñii tamit ku leen bëgg a yóbbu retraite booy yi il faut que. ñu def ay preuve yóbbu leen retraite. waaw
parce que am na loo xam ne buñ ko tollantiwaat ko retraite moom mbër moom lenn la fi mu toll nii moom da ngay jékki-jékki jël yee bari ba mujj gi nga génn géew. waaw parce que dañuy dem ba mujj gi supporters yi. ñooy mer bàyyi daa di kii mais Balla fi mu toll nii tey même bu fekkoonte ni dem na retraite. am na rakk joo xamante ni bii mën na nekk roi des arènes. waaw comprendre parce que Sa Thiès mbër mu taxaw la. mais sax combat boobu dafay neex sax Sa Thiès Modou Lo. waaw gaa yaa ngi ko doon bind sànq sax maa ngi gis ñu koy bind. Sa Thiès Modou Lo combat la léegi nag bu ñu ñëwee ci Assane li mu doon wax ci Modou Lo gis nga Assane. dafa am foo xamante ni fi boo fa tollee. li ñu naan mag bu bëgg a tudd ngërëm xarab safu ko. foofu la Modou Lo toll gis nga ñu naan ko ay Tapha Tine la mën yoonam nekku ci. yoonam nekku ci kay xam nga lu tax. parce que li mu yor moom la ñëpp bëgg. waaw maanaam moom moo nekk au sommet. ku ko neex la carrière nag dañ koy gérer. comprendre parce que Modou Lo ma wax la leen gars yi defoon nañ la tout pour laal yëf yi. dañ doon teggi ba far mu ne ci nii. non bi mu ko jaaw téye kay sax dafa bett ñu bari. bi mu ko téyee ba nëgëni. waaw bi mu ko téyee sax ci lañ commencé soofantal. trophée bi moom na téye trophée am di xool nu muy gérer carrière am nu mu koy bëree. di xool fu mu mën a aw fu nooy ba génn si. waaw na wër fu nooy. léeg-léeg nag mën ngay dal foo xam ne fii jàpp nga ne fu nooy la fekk nooy. man mais en tout cas na day gérer carrière bu amee encadrement parce que Modou Lo ne xaas dal ci Tapha Tine c'est pas sûr Modou Lo gis na boppam ak luuri. day am jafe-jafe ak waa luuri. man su ma doon moom booy bi muy joxaat revanche. wax naa ko keroog topp booy bi muy joxaat revanche. danaan ko dak soo paree da ngay jox booyam bi li da ngay jox njaago bi revanche. kii soo paree la ko moom kay na wax jaaree si njaago bi rek. toogal la kii nu mu tuddati mooy. ki war a bëri Eumeu Sène. ki war a gën dafa nu mu tuddati waaye franc. pour léegi ku ko daan franc. waaw booy daal danaan ko léegi ku ma jël boo paree da ngay jox franc. moom kay na wax jaar leen si franc rek moom du génn parcelle kon ndax franc fi mu toll nii moom ku jàkkaarloo dina la fiir moom. franc fi mu toll nii moom ëmb ñoo war a. nañ bàyyi ba mu génn si Eumeu Sène. waaw dajale waaye fële du kii foofu tamit boo defu ndànk combat. fële du diis combat bu mel nii mën na fa am. lettre à la combat poste xale ak mag. fee lettre à la poste donte nag ëmb nag wax dëgg fa yàlla. am na entraînement bu baax parce que ëmb am na entraînement boo xam ne xaalisam yëpp c'est comme genre Balla Beye yi. kay gis nga waaw Balla Beye même bi mu fiy jógee. bi muy bàyyi defe naa. dafa daan Baama Ndione la daan. dafa daan Baama Ndione. waaw. maanaam Balla Beye même bi muy kii maanaam Balla Beye dafa amoon hygiène de vie. am doole. c'est que mbër yi képp koo xam ne respecté woon nga ci sa yaram. maanaam fin carrière nga koy xam. mais lu tax yii yëpp coow li kenn tudd si Reug Reug xanaa lim defa tax. Reug Reug kenn tudd ko si gars yi. comme ça Reug Reug ak Modou Lo wala Reug Reug ma nga ca MMA ba. Reug Reug ma nga ca MMA ba. waaw daa passé côté. kenn tudd ko ci mbir mi. aywa waaw noonu ko si gars yi tuddee koo xam ne mën ngaa signé ak moom contrat bu amee MMA bala fa. bala fa dem loolu wóoruti. parce que loolu jar na wóoruti na ngay signé ak moom contrat. macha allah attention de Reug Reug defal na boppam promotion publicité bu baaxul de. man de bu ma doon promoteur di tëgg du ma ko tëgg. parce que dama naan mën naa jël ci diggante bi MMA bàyyi ma. bàyyi na fi ba nga bàyyi. jërëjëf am na solo gis naa waa ji bind ci biir lu bari nag naan xam nga Ada Fass ak Diop de bañal utal sa yoon wu leer ba yéeg. bul jaar ci boy yi ah. comment. non àggagul foofu damay bañ ñu. frère àggagul ci Ada Fass. non exemple mën na koo daan. xam nga Ada Fass yàlla ko ci mais ngemb li dong mën na koo daan. waaw mais grave. ngembam li dong. non Assane xam naa darul siiw. ngemb li gisoo ko day mën a dox da koy sëf ay fukki kilo ak juróom. ngemb la Ada Fass ni fukki kilo ak juróom la. ngemb li dafa ëpp. Ada Fass bëri na de. bàyyi doo ko bàyyi foofu rek. Ada Fass bëri na de waaw Assane boobu lu mu xeebee. Ada Fass dafa contre Ada Fass man moom laa supporté man Fass man ba ma doon Assane rek Assane Ada Fass nag wax dëgg fa yàlla man seetaan naa ko. non gëree seetaan naa ko MMA. du gëree waaye gëree daa gëree dafa mbër la yoon nag. jàmbaar te dafay entraîné. Assane day fekk jàmbaar mu koy néewal. saa baax mu naan ngemb li mën na koo daale. ngemb li doon mën na ko wóor na yàlla. aywa mi ngi noonu kon. mu ngi noonu muy am contentement ak mbégte saa su nekk si teewlu bi ngeen ñuy teewlu di leen si jaajëfal bu baax a baax comme ni ñu ko gisee si ay image Balla Gaye 2 bu génnee hôpital di soox yor beeke ñu mel ni kon blessure bi ñu doon wax ne def na ko kon c'est la vérité dëgg la nekkul faux Balla Gaye 2 dafa bërewaale ak li nga xam ne nag moo di blessure ndax dafa sacrifier ay supporteram ndax dafa am complexe kii di Aziz Ndiaye ndax dafa bëggoon a sauver làmb ji loolu lépp mu nekk ay question yoo xam ne dañ koy poser ndax dinañ gis tontu yi am déet supporter yu bari nag nee nañ Balla Gaye 2 daf leen a sacrifier maanaam daal xool lu neex ay supporteram ndax bu xooloon lu neex ay supporteram
du bërewaale beaucoup li nga xam ne nag moo di blessure day bàyyi bu wér door a dem sëgg bëreeg Siteu bi nga xam ne mën nañ ne ndaw lu pare la comme ni ñu ko waxee woon suñu benn analyse waxoon nañ ko Siteu dafa nekk mbër moo xam ne dafay yokk doole bi ñu gisee bu bëree ki nga xam ne moo di Lac de Guiers numéro 2 mu préparé combat bi fii mën nañ ne gis nañ combat ba la sa xew gannaaw bi mook Modou Lo mu jugee Sénégal dem États-Unis préparé foofu combat bi ñu gis physiquement macha allah doole ji yokku na te nag li nga xam ne moo di bëre bi tëlewu ko ndax Siteu gis nañ ñu bari mu bëree li nga xam ne nag moo di xar boo xoolee même technique boobu sax la daane ki nga xam ne moo di Balla Gaye de donte tirul loxo bi dugal si suuf xar ko waaye tànk ba la kal boo xoolee lépp si même bëre bi rek la kon Siteu dafay gën a yokk contre Modou Lo mu demaat États-Unis comme ni ñu ko waxee contre Balla Gaye 2 mu delluwaat États-Unis entraîné jiwaat yokkaat doole kon xamoon nañ ne combat yi du yomb si Balla Gaye 2 kon Balla Gaye 2 ak lu man di xew waru woon a sacrifier boppam bërewaale plaisir ba tey am na ñuy wax ne moom Balla Gaye dafa am lu ko topp te moo ko bàyyeegul muy benn sacrifice bu mu defoon si benn tàkkusaan mu jaraloon ko mu toll nu ko neex nekk 2012 contre le roi des arènes Yaxya Jóob Yékini bi nga xam ne daanoon ko jafe na mu demoon nag jël si yaram bi loo xam ne daal tax na ba léegi mën nañ ne moo ko topp am na ñuy wax loolu moo ko bàyyeegul contre Tyson Yékini la mu jëloon ba léegi moo ko bàyyeegul ndax loolu boo defee constat moom Modou Lo Lac de Guiers 2 Eumeu Sène donte Eumeu Sène moo leen jiitu waaye boo xoolee même génération la si benn côté ñoom ñi ñëpp kenn waneegu si ak màgget buñ mën a wax ñoom ñi ñëpp kenn si meekoogu si ñu naan dem na ndox ma moom rek lañu gis mu si meeku li nga xam ne nag moo di biir bi di wàcc ñu naan kii kat mënatu ko loolu lépp na lekk ko teg nekkul leen lu dul jël lu mburu woon jël li ñu gis si moom seetlu nañ ko si guy gi kon nag dafa mel ni mbër yi war nañuy xoolaat bu baax a baax mbir yi nga xam ne dañ koy jël mu leen yokku koo xam ne du naturel mu nekk loo xam ne nag lu doy waar la mbër yu bari war nañ see tiiri li nga xam ne nag moo di leçon kon Balla Gaye 2 nañ xaar ba xam nañu ne dafa war a bàyyi gunge Sa Thiès topp si ginnaawam am ñu ne noonu bàyyi jotagul na dem entraîné waat ñëwaat ndax gis nañ ne daal blessure bi bokk na si li nga xam ne daal xañ na ko combat bi ak lu mën di xew moom Balla Gaye 2 booy yi mën nañ ne bëreegu see kenn ba daan ko muy Boy Niang dafa échec Siteu dafa échec kon nag ñu ngi xaaraat ba xam dafay delluwaat si booy yi wala am déet